baax na booy. dañuy jàngat kii bi. mbir mi daara ji moo tudd nan. wante xew-xew bi. fii mooy Taysiru Xasir. Taysiru Xasir. Taysir rek daara Taysir. pare ngeen. pare nañu waaw. li def nii yëpp uxuma ko. no xaar après ma jox la ko. loolu du problème. saa ye. voilà salaamaaleykum sénégalais yi ñu ngi leen di ziar amul mbégte ak contentement bi ma yàlla boole ma taxaw ak sama ñaari ndaanaan yi nga xam ne dootu ñu leen ko présenté ñëpp xam nañ leen El Hadj Moustapha Diouf Lambaye Cheikh Bara Ndiaye borom nay leer def gis muy leer waaw gars yi naan ko Mbappé tur bi ne gars yaa ngi koy woowee nag guddi yi ñu toll Lamine Yamal Mbappé Cristiano Ronaldo loolu mi ngi koy dégg mais moom Baye Fallou Sonko la démb président Ousmane Sonko njëkkee Daaru Muxti teral ko gan boo ko amee la gën a rëy wala nga gën koo risle moom nga koy jox démb ñu terale ko alxuraanu karim mu fanaan Touba xëy tey ñëw seet si waajuram bu góor Serigne Cheikh Saliou fii si daaray Taysir xel ko lan nga mën a wax diaspora bi ak patriote yi nga xamante ni ñu ngi lay séen en direct. waaw maa ngi lay nuyu Kayre di am mbégte taxaw ci suuf su tedd si nga xam ne mooy Taysirul Xasir di daaray Seexuna Cheikh Saliou Mbacké ñu ànd fi ak sunu kilifa sunu président sunu leader muy Ousmane Sonko ñëw fi siyaare si ko fi daan ñëw nag di fi fekk Serigne Saliou rek boo fi ñëwee da nga xam ne Serigne Saliou jógewu fi ndax la nga fi bàyyi woon ba tey jii dafa yokk waaye dara wàññi ko wu ci xasida yeeg noddu geeg donga yeeg mbay mi bu la fi Serigne Saliou sampe woon xel koom te looloo fi ne ba tey yoon wi nag li ko waral mooy démb la tàmbali di ab tournée boo xam ne président Ousmane Sonko moo koy amal li tax mooy yoonu murit kaw ba suuf dañ ko bokk kenn ku nekk ci bis bu ne daa wax ba cëg gu ne ba ngoon am na luy xew ci biir yoon wi loo xam ne Ousmane Sonko war na caa teew te mënut bis bu ne mu jóg moo tax la xewoon Daaru Muxti di wàccub liggéey xalifa ba mu jaar fa jaale seet ay xaritam ak sëriñam yafa ne muy sëñ Cheikh Abdou sëñ Bass Abdou Khoudoss ak mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gépp bi mu fi jógee ñëw ci koo xamante ne man mas naa fekke jataayub Cheikh Ahmadou Makhtar ak Ousmane Sonko waaye da ngay xam ne baay ak doom la diggante baay ak doom la waaw seenub jataay sëñ Ahmadou Makhtar moom mu bàyyi koo fi nekkoon xalifa bu Daaru Khoudoss mu jaar fa siyaare ko siyaare njaboot ga fa nekk di ay doomam bi mu fa jógee ñëw kër Serigne Cheikh Bombali mi nga xam ne tey moo nekk ci boppam Daaru Khoudoss nekk xalifa bu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu siyaare moom itam jaale ko way juróom wa xalifaam ba Cheikh Ahmadou Makhtar bi mu fi jógee itam ñu daal di noonu lañ fa jógee dem kër xalifa général di Baye Fall muy Serigne Amdi Khady Fall sëñ Amdi Khady dafa wuutu Serigne Cheikh Jëmb Fall ci toogaay bi dëgg la président de la république ñëwoon na jaale ko waaye nag ku ne xam na ne njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am lu spécial lu ñu seq ak Ousmane Sonko njaboot gi waaw spécial taalibey Baye Fall yi ak sëriñi Baye Fall yi te loolu man mii nga xam ne dañ may tudd di tudd Sonko di ma tudd di tudd Cheikh Ibra ma nekk ci diggante bi man xam naa lépp xam nga lépp lu wér damay wax toujours ne Ousmane Sonko dafa war a fay droit d'auteur Baye Fall yi ndax baat bii mu yor di ko tojo réew mi muy baatu Pastef ci ñoom la ko jëlee baat bii mu yor muy Pastef Cheikh Ibra ko wax moo ko doxe Sonko jël ko andi ko ci politique dëgg la waaw kon bu amoon kuñ ci war a fay droit d'auteur moom la waaye nag bu fekkee dañoo woote Pastef te Baye Fall yi mënuñ ci war nañoo xool ba xam li ñuy woote Pastef la am du Pastef dëgg la waaw ndax nag lii ñu woote nag Baye Fall yee ci man lu wér ñoom nag dañoo nekk coo xam ne mënuñoo fésal lu dul Sëñ Tuubaa waaw waaye nag li wóor te wér daal mooy li Sonko di woote moom kenn mënu ci Baye Fall yi te boo demee ci seenu ëtt rek xam ko waaw moo nekk noonu di romb waaw Seydina Ousmane dafa demoon ci jàkka ji julli ji xam moom ni mu mel nga xam ne waxtu yëpp ci jàkka la koy jullee bu fekkee rek moom la demoon julli ji noonu ba ànd ak mbooloo mi ànd ak ñoom sëñ Mudu Astu ñoom Ablaye Yàq yi nag yarga si ñoom ñëpp njabootam gi di julli ji bi mu jógee ci xilaafa ak Baye Fall googu siyaare leen saafonte xalifa ba sëñ Amdi Khady defal ko loo xam ne nag
wax dëgg yàlla làmbaay loolu bëriwul sëñ Amdi Xadi nga siyaare ko fekk ko fam ne mu nangu ne woo leen caméra yi woo leen photo yi ñu ñëw photo loolu ak cër la bëriwul safooru sëñ bi ñëw na ba ci man ak sëñ Assane mbay ma fa ne sëñ mbay mooma ne ma sëñ bi de lii mu wax Sonko tey yàgg na noonu moom waaye ay at a ngi nii nangulu ko kenn de waaw ñëwal toog nii sama wet mu toog mu ne ana caméra yi na ñëw ak photo yi loolu xalifa général de Cheikh Ibrahima Fall def na ko biig nga xam ne caméra yi ay témoin lay doon jël nañ photo yi jël nañ caméra yi te loolu nanguwu ko waaw sëñ photo sëñ Amdi Xadi raar na lool fii ne macha Allah waaw bi mu ci jógee jàll ci kër goo xam ne itam sëriñ Naar Jenn moom sëriñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn moo jur sëñ Sidi Naar sëñ Sidi Naar nag nekkoon jàmbaari yoonu murit salle de conférence bi gën a rëy ci yoonu murit tey nga xam ne ku fa dem da nga naa lii état ko defar sëñ Sidi Naar Jenn moomu moo ko defar akum njabootam képp kenn raxu leen kër sëñ Touba gi ci gaaras Dakar di jàmbaar joo xam ne itam 2016 la xamante woon ak Ousmane Sonko ñu séq ab liggéey boo xam ne mu koy soññ di way juram di léppam mu jóge fi rakkam doomam di rakk ci Sonko muy sëriñ Sidi Naar muy sëñ Naar moom sëñ Sidi sëñ Naar nag sama nuroo waale la sama xarita sama morooma ju may bokkal yarandoo fii Touba mën naa koo wax sax mu di patriote ni ma ko doone da di xalifa nag léegi xalifa nag njaboot gépp nga bokk waaye lu jiitu lii moom sëñ Naar rek ku ne xam na ku ne la xam ci réew mi waaye dafa am fu mu teg Ousmane Sonko muy sëñ Naar Jenn moom sëñ Sidi Naar ñu dem siyaare ji ko gis jataay ba nam ko teeroo démb da nga xam ne kii maanaam ki muy teeru ab soppeem la te way juróom waa ko ci jiitu woon mu siyaare ko ba mu ci jógee nag nu jàll na kër sëriñ Abdoulahat Mbacké moom sëriñ Moustapha Saliou sëñ Abo sëriñ Xaadim moom sëriñ Moustapha Saliou njabootu Cheikh Moustapha Saliou gépp soxna waalo ñoom ñëpp daje ñu tertu ko dugal ko ca néegu biiru sëriñ ba mu julli fa ñaan fa ay soxlaam nu waxtaan fa waxtaanu biir yëkkati mbubb jox ko yëkkati dal yëkkati parfum yëkkati lépp alxuraan jox ko bi mu fa génnee itam jaar ci way juram sëriñ Fallu moom sëriñ Sohaybu nga xam ne foofu la tàmbalee léppam ci Touba muy buntam ci Touba saa yu siyaaree Touba ba noppit fa la koy jeexale sëñ Fallu moom sëriñ Sohaybu waaw moom Xaadim Rasul moom la njëkk a jàppanteel ci yoonu murit ca kóllëre ga Ousmane noona la demee waaye fàtte naa itam ne bi ñu jógee ci sëriñ Sidi Naar jaar nañ ci sëriñ Cheikh Fall Mbawor nga xam ne daanaka mën na maa wax ne anniversaire u xaritoo goo xam ne fukki at la 2016 ba 2026 la ñu ànd nekki wëllëre mu yëkkati kaasub ataaya jox ko démb mu yëkkati kaasub café jox ko dëgg la waaw Ousmane nee na keroog ba ñuy gisante fa la jullee timis démb it bi ñuy noddu timis fa la ñu fekk kon 10 ans de amitié loolu ku mel ne Serigne Cheikh Fall Mbawor ci jub ga ak dëggu ga ak xel mu sell ma ak maanu ga ku ànd ak moom fukki at la ngay woote dëgg la ci yow waaw loolu moom mënees na koo seede te démb wax na ko nee na ko ci pôle éthique nga nekk waaye nekkoo ci politique pôle éthique waaw maanaam pôle nga yor boo xam ne éthique la xam nga dañoo am ay pôle pôle nord pôle sud pôle éthique nag mooy Pastef moom waaw nekkuñu ci politique mais ci pôle éthique lañ nekk sëriñ Cheikh Fall Mbawar a ko wax moom sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Fall Mbawar sëñ Aliou Fall Mbawar laay wax sëñ Cheikh Fall Mbawar sëñ Aliou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la waaw ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne deret yi daw ci ñoom xamuñu tappale xamuñu wor xamuñu jaawale xamuñu lenn dëgg rek lañ xam lu ne ci dëgg ñu ànd ak moom waaw foofu dama bëgg lii doon mix ndax mix bu mel nii kenn mënu koo am lii jafe na nag lii damaa bëgg comme live la mu doon mix xam nga dafa dugg Touba ñun ji ñëpp moom bu ma meree wala ma liw ni may def day ñëw ne ma yow tarixab Sonko bi ab seex nga ci waroo nelaw bay biddanti aca jógal moom Cheikh Bara moom loolu la may soññee te it looloo am ndax man nag fi ma toll ku am lu mu yóbbante ci président Sonko boo ma gisee jox ma ko te da ngaa dugg ci fi ñu koy bayal ma ak yow muy fu sensible te nit boo ko bëggee yàqal da ngay dem ca fa mu gën a baaxle nga yàq ko la ca des lépp a yàqu te gars yi stratégie bi ñu jëloon dañoo bëggoon a yàq Touba rek xam nañ ne buñ ko yàqee lépp yàqu waaye suñ borom moo ci dugal loxoom te lim jëlee baat boobu nag muy baatu Pastef yoonu murit lépp Pastef la yoonu murit lépp xidma la waaye sëriñ si ni ñu mel ci président Ousmane Sonko wax naa la ko léegi buñ koy xool
duñ xool micro yi mais moom la ñuy xool. am ci moom ak cofeel te li ci gën a garaaw mooy ñi gën a garaaw ci yoonu murit ñi nga xam ne kenn xamut luñ bëgg ñoo bëgg Sonko. waaw ñii ma lay wax nii. kenn xamut luñ bëgg. kenn mënta dàkk seenu bëgg ndax xamoo luñ bëgg. ci wàllu àdduna nii kenn xamu ko. sëñ Cheikh Fall Mbawor. non Sidi Naar. sëñ Sidi mu sëñ Abdoulaat. Sidi Abdoulaat. sëñ Cheikh Saliou mii. am sam sëñ Abdoulaat. sëñ Amdi Xadi. waaw ñii ma lay wax nii kenn mënu laa xam liñ bëgg. ndax doole yoon yëpp ci loxo yooyu la nekk. parce que booy xool. koo xam ne nag ña kenn xamut luñ bëgg ñoo ko bëgg ku yebu bëgg. dëgg la de. waxaatal loolu gars yi dégg la. non dama ne. koo xam ne. ñoo xam ne kenn xamut liñ bëgg. ñoo bëgg Sonko moo tax ku yebu bëgg. ñu naqaree jaxasool. ndax it dafa am nuñ mel. bu ma nee naqaree jaxasool nag maa ngi wax ci cadre politique ak. lu dul dëgg du jaxasoo. jërëjëf beneen bi it ma càmbar ci comme ñi ngi Touba ba léegi te dafa ñëw sagal nu fi. ndax fi lañ ko doon yàqale. ba commencé dugg naan dëkk bi dafa dëgg rek Touba amul ay nomination passeport diplomate yi Serigne saa ngi nii loolu lépp biñ koy wax ak di ko def. bëggoon rek digganteem ak Touba yàqu. waaye bu ñëwaatee mbir mi yeesawaat nii mu yeese. man mbirum passeport yi li mu gënoon naqari ci la bokk waaye bi ma yëree ba yër te doon di nelaw yeewoo ci nelaw xam ne du loxob Sonko waaye jomaay xomaagama la ci laa yeewuwaat dekki non dafay am yoo xam ne faw nu wax ko te di ko leeral parce que mbir mi ba muy doog a déroulé kenn xamul yàqu-yàqu yi ak li xew parce que li ñu waxoon sénégalais yi déjà ci lañ mën a continuer dese sénégalais yi mais heure bu ñu bàyyee li ñu waxoon sénégalais yi buñ gëstoo duñ gis kenn waa léegi nag nañ xool ku wéet kan moo ànd ak wéetaange jamono ji may àddu di wax ak yow kon su fekkee ne Touba day doole président Ousmane Sonko lim fi amee lépp mu amee ko fi ñi koy yàq tamit biñ ko étudier xam ne bu Touba yàqoo lépp yàqu waaye murid yi am ak mat te it nag murid yi dañoo yeewu te it seen kanam nii ak seen njañ yeeg ni ñuy comporter boo ko gisee da nga naan ñii yeewuwun waaye ñi gën a intelligent parce que ànd ak sëñ Touba rek daa doy intelligent ak yeewu te weesu daw ànd ak sëñ Touba waaw ñooñu bañ càmbaree loolu rek waroot nañoo xam ne damay faral di wax ne boo wootee loo xam ne dëgg la tam ànd ak insistance day yomb nga am murid yi ndax yoonu murid dañoo fekk sunub sëriñ mu yor daaram di jàngale jotewut ak kenn dara ñu jaay ko doole jël ko génne réew mi jaay ko doole juróom-ñaari at ñu teg juróom-ñaari weer andi ko ba bi muy génn àdduna résidence surveillance la nekk mu nanguwuñ ko bàyyeeg liberté am ci biir ñàkk liberté googu ci la yoonu murid judd murid yi nag xam injustice ni mu mel ñu koy dund ndax Touba ci injustice la judd yoonu murid ci biir injustice la taxaw jumaay Touba ji ci injustice lañ ko tabax lépp ci biir injustice bu métti lañ doon am di ko xuus di tabax juma di defari raay di defar lépp lu ñuy def gépp sëñ Modou Moustapha bi muy defar tabax jumaay Touba dañ koo def injustice ba lu kenn xam raay bi ñu ne nañ ko indi loolu nag liñ ci jublu woon mooy xam nañ ne raay kenn mënu koo jëlee Jurbel indi ko Touba loolu xel xalaatu ko ñu ne nañ ko teg lu mënu tax mu sànni ko mu gas loo ko murid injustice ñuy sëgg di ko gas ba ngoon jot tubaab bi nag da nga leen di fay bu leen sëñ Modou Moustapha fayee bu guddi jotee ñu yoot dem joxaat ko xaalis te tubaab bi dana leen force da nga leen di fay ku mënoon a fay ay nit ñuy gas ak loxo nga gase ko raay Touba ba Njaareem continuer waaw injustice boobu nag ñu taxawale yoonu murid moo tax lu waaye di woote ci yoonu murid te fekk dañ laa teg injustice day yomb murid di topp la lool kenn ku ne ngi laaj murid yi niñ bëggee Sonko waaye dañoo am sëriñ boo xamante ne dañ koo jaay doole teg ko injustice moo tax yoonu murid képp kuñ teg injustice rek boo geesoo gis murid ci sa ginnaaw te Ousmane Sonko mii nag day sénégalais boo xamante ne moom lañ gën a teg injustice ci lépp lu jëm ci wàllu politique looloo tax mu mën a jël xoli murid yi su ci boolee nag teefu ko mën a defar waaw wala demagu fa waaw ba mu koy wax booba soo bëgg impôt la dem waaw parce que amagul waaw Sonko tamit nekk koo xam ne digganteem ak Serigne Saliou man toog naa lu maa ngi moom lu mat sunu gisante bu njëkk maa ngi koy fàttalikoo waaw. voilà léegi. Cheikh Bara loolu sax dinañ si xuus tuuti. waa dëkk sëñ Cheikh Fall Mbawor sëñ Cheikh Fall Mbawor démb dafa wax ne. sëñ Touba lañ jëloon génne ko tubaab yee jëloon sëñ Touba génne ko dëkk bi. waaye yéen a del si génne tubaab yi. yéen a jël si. yéen a ñëw génne tubaab yi. yéen ñun ñoo ñëw. ma cee ñemee dolli dara. man kay. ñu nañ tënk ci loolu rek man ma tënk ci mbirum projet bi. waaw nañ tënk rek. waaw lii kay kenn amul loo ci teg. waaw man li ma ci doole xam nga mooy lan. mooy li maam Pathé waxal rek ko xam yàlla mi ko sàkk moom rek moo ko xam. mais en tout cas daal
ñi mu doon ànd dem di ñëw fii ñi nekkoon te ay moment xat bi mu gestoo tey jii ñoom la gis dem fi ñu dem fépp ñoom mooy yabar gi boole waal leen ñu nekk benn surtout ça man loolu laa si jàngat ñi daal mooy wan ne ñun suñu boole nekk benn danañ ko noppal moom d'abord mais aussi danañ noppal parti bi fii parce que si rek yëgluwul takkul ay rajo wax na damay ñëw te ñeneen wax naan waa Touba ba nañ ko wala waa Touba wàññeeku nañ ci président Ousmane Sonko moom démb fee yi mooy acte yi dafa weddi doolu nit ñi nag li ñuy wax moom mooy Cheikh Bara Ndiaye mooy ci njaayam carte mi kër gu ñu dem laaj nañu ana carte yi man nag njaayam carte mi su digg Cheikh Bara nan waaw li bëgg a dolli mooy parce que président Ousmane def ne membre fondateur ak ki ci dugg tey wane ci pas-pas boo xamante ni moom la procès bi woote yaa ki ci dugg bi ñuy fondé parti bi yéen ci yem képp dañoo bëgg xam ne man mi maa ngi soog a am carte membre bu Pastef bi politique gu Sénégal di politique ba tey bi parti di am ba tey fii lay waxee mosu benn parti carte membre ku ma mos a jënd 16 ku wax parti bu ko wax génneel may naa la nga génne ko ci Pastef laa soog a man amee carte membre di minité nit ñi nag dama leen jot li yóbbante le président Ousmane Sonko ndaw ñu topp président ndaw ñu topp projet bi mosu ñoo minité ci benn parti li ñu bëgg ñun ñoo mën a yaatal président Ousmane boo koy dimbale da ngay yaatal njaboot gi yokk moo gën wàññi surtout fii ñu toll dañoo yaakaar ne mbir mi dafa jeex mbir mi parce que bu ñu dem dañoo toll ci ñetti parti benn bee dem mu des ñaari ñetti xaaj léegi benn bi dem na ñaari xaaj yi moom la ñuy jéem a mottali nii kon nag ñu ngi woo bépp sénégalais foo mën a nekk te bëgg réew mi patriotisme la ñu woote nga ñëw ci lii la président Ousmane woote ñun xaj yi amul senn beddiwuñu kenn ki ñëw tey wane ci Pastef moom la ñuy gën a fonk sax ki xool parce que kooku tóobeel la te tóobeel saa yu duggee ci diine dana ci def loo xam ne yow mënoo ko joon moo jey man ñëpp ñun nag foofu lañ nekk lu mu bëgg la nag amul lu ko gën a ci loolu ñenn responsable yi ne si parti bi waaw di commencé comme am na ko fi jéem noonu xaw a laal ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye waaw xam nga Pastef ak bokku yoru carte xam nga peut-être noonu ñooñu li président Ousmane Sonko wax ñoom ñoo ko moom waaw xam nga dafa am loo xamante dafa am ñoo xamante ni projet bi liñ ciy séentu loolu moo gën a ndaw ci pay parce que projet bi li ci président Ousmane wax il faut ñu di ko dégg payu yàlla ku ko xam payu yàlla moo ci raw payu poos lamba yaa ngi nii waaw démb Ousmane Sonko bi mu nuyoo lim ma wax mooy sama sëriñ boobu mi ngi taxaw mu ne ma yow man ngaa wax ba bu ma ñëw Touba du ma la gis man Sonko Touba lañ gëj a gisee kenn mënu ko ci baat ba tey jii Touba lañ gisewaat te daa ñëw sama kër sëriñ mënuma tëdd Ndakaaru ñu naan Sonko nga kër sëñ xalifa Daaru Xuddoos Cheikh Bara ñëw fa loolu mënuma ko waaye nun ni ñuy àndeek Ousmane Sonko mooy li ñu xam te xam ne bëggam la ñu ne ca li nu war ñu ne ci duñ dem di fëggi bunt laaju ñuy laal dara loolu nag laa bëgg parti bi lépp làmbaay mi fii ne ku ko gis man ngaa jàpp ne moog Sonko koy reerandoo te bu ko neexoon bis bu set fu Sonko nekk mu fekk ko fa ndax may na ko loolu ci boppam waaye nag kilifa dañ koy noppal ba fara da nga koy jox sa bopp te bàyyi ko sa bopp noonu la ñuy doxee bi ci topp sax doguma la dafa am loo wax léegi loolu mooy jikkoy sirène sirène mooy bu dansé di bëgg a am yooyu tàkk sirène mën ngaa dugg cim réew mu ne nem mais heure bu dansé amee rek mu jóg taxaw ñun ñii nag dañoo bokk ci sirène yi sëñ Madou heure bu ñu xoolee lu war a baax wala lu gën a baax wala faiblesse ñu koy seen fële dañuy gis ñu ñëw taxaw waaye li ne Pastef 1% la ci sénégalais yi ñu fal président Ousmane Sonko mais boo gisee président Ousmane Sonko ne sénégalais yëpp léegi nañ am carte Pastef dafa bëgg léegi 90% sénégalais yëpp bokk nan gën a yaatal dënn yi te xam ne président Ousmane Sonko ginnaawam dafa yaatu du kuñ mën a dugal ci ruq di ko tëj ñëpp a ko bokk patrimoine national la parce que benn bëñ day fonk te weex mënoo yor benn téeméeri at yu ne benn la ko ciy wàcce kalaasu Sonko gi yàlla bëri léewu ko wala boog bëri wut lu mu koy wàcce wala boog da koo sakkanal koo xam ne nag téeméeri at ba téeméeri at lay wàcc soo ko amee da nga koy téye te fonk ko mbirum jaayi carte yi moom ñi laa dajal fi ne ñi sénégalais yi di wër jeex na ñi diaspora di wër xam nga ñoo dajale ma wax la ma ñamal la tuuti ci carte yi bu ci yàlla andee fu waay mën a nekk ci yombal gi ci fu waay mën a nekk mën cee jot am internet di nga ko mën a am parce que dañ koy digitalisé da nga xamante nii boo amee gis naa
jënd sa carte membre loolu danañ ci yegg. waaw ci carte yi. ni nga koy daggee sa assurance comme bu sa assurance jeexee ni nga koy daggee sa téléphone foofu lañ jëm. merci waay maam bu soobee suñu borom. di ngeen ci dégg nag yuy xew fan yi nañ xaar ba ñu ko war a wax ko. man daal li may wax mooy amoon nañ ñaata parrainage di nga ko jege trop sori ko lool. jege ko sori ko lool trop jege ko trop. mooy lii ngeen di def yéen nee na leen dañ leen a soxla yéen la gën a xam gis nga bu toogee la plupart ci otom am tuuti temps yéen ñii kenn ku nekk loo def mu ngi koy gis. moo tax boo ngeen yaakaare ne gisee ak yéen nii toog ak yéen mooy tax le président Ousmane Sonko di leen gis yéen a ngi nax seen bopp. fu waay mën a toll foo mën a nekk. li ngay wax ak li ngay def yëpp mu ngi koy gis. moo tax nit mooy laa lay fàttali léegi suñu moo tax sa yeggale. waaw moom daal sëñ Mour dañ doon tënk rek démb ñëw gi ba yegg si fii nga xam ne tey mooy Taysiir nga xam ne sëñ Saliou daa bari nay daara fii ci xel ko mat na fukk ak juróom waaye bii la tuddee nag di jàppandil mbir yi waaw du mooy Taysiir mooy firi ak lan waaw jeex na lii jàppandal lu jafe kon nag daara ji jàppandal lu jafe li fa lañ taxaw tey ànd ak président Ousmane Sonko siyaare si Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di baayam di sëriñam waaw ñu doon tënk yoon wi rek far seen la ñu ne nañ jaar. lii nag wenn naq rek laa ci am ci taxawaay bi ndax kenn xamutoon ku sut ñi gàtt ak ñi njool umpoon na nit ñi waaye lim feeñ tey naqari na ma lool maam Faate mii ma sut ak sëñ Modou Assa te kenn mosu koo xam ndax bu ñu defee individuel kenn du xam ku sut. la bay seetaan leen ñaar ñi aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh maa ko sut ndeke man nag samay position jàpp naa ne ñu bari xam nañu ko man nuróole koog loolu Serigne Bara Ndiaye mi taxaw nuróole koog Serigne Moustapha Diouf mi taxaw muy koo xam ne man position ni ma considéré comme sama bopp un adversaire la boo xam ni kenn laay combattre ci guddi yi muy président Diomaye Faye loo xam ne la nag kenn digaluma ko la ma digaloon muy xalaat ak i conviction ci dugg ci jàppale ko ak jàppale président Sonko loola moo soppikuwaat ñëwaat dugalaat ma ci ma di ko combattre te loo xam ne man nit du ma digal xeexal nit du ma digal jubóol nit du ma digal jubbanti ko nit du ma digal naam ak nag man li may xeex ci samay conviction laa koy teg du koo xam ne damay toog président Sonko ne defal leen Diomaye di wala def leen Diomaye ni ñu def ko noonu benn yoon lañ ko seqoon ak moom te booba dañ ko koo jàppe woon ni moom def nañ ba xam ne doonatul ni moom ñu wutale ko moom jël moom def ko muy moom daal Alxuraan naan fa maa li haa'ulaa'i al-qawmi laa yakaadu yafqahuuna hadiisan ndax xaw ma lu dal ñii ba loo leen wax duñ ko mën a xam lu dal nit ñi fa maa li haa'ulaa'i al-qawmi nee na lu jaaxal na ko nit ñi lu tax laa yakaadu yafqahuuna hadiisan duñu dégg ci booy wax ak ñoom duñu dégg ci booy wax ak ñoom mooy koo xam ne sacrifié na dundam sacrifié léppam sacrifié sax deram dem ba tiidimal boppam ngir setal la xam nga ne Diomaye ma gën a jub su ko président su ko waxee loolu xam nga ne jubloo setal nit ki la waaye boobu mi setal boppam yëgul ne mi ngi taxal boppam ngir bëgg Diomaye set nit nag boo eggee ba tuumaal boppam ngir raxas la rek war nga xam ne desee la du la dara ci koo xam ne penc mépp nangul nañ ko yonent bi alayhi salaam dañoo ñëw ne ba du leen defe ne fa ana afdalu min Yunus ibnu Matta ba defu la ne maa gën Yunus ibnu Matta parce que Yunus ibnu Matta alxuraan mosu koo wax tagg yonent yàlla Yunus yàlla mosu koo dagg chaque jour wa inna Yunus la minal mursaliin ci yonent yi la koy boole waaye chaque jour da koy wax is abaxa ilal fulkil mashhuun ba mu dawee bàyyi borom ci lu dul ndigal yàlla fa zaaha fa kaana minal mudahhariin yàlla na ci saalih laa ko bokk waaye nee na yedd naa ko parce que la ma ko sant difu ko loolu yàlla wax yonent bi ne ba du ngeen jàpp ne maa gën Yunus ibnu Matta moo gën Yunus ibnu Matta fuuf waaye lim jubla wax rek mooy ñu considéré Yunus ibnu Matta comme considération bi ñu ko jox moom comme moom bi mu ko jox loolu la bëggoon moo tax mu waxee noonu comme yonent bi nit dikk na assalaamu alayka yaa xayril bariyati maa ngi leen di ñëw gën ji mi def mu ne saako Ibrahim mu ne kooku Ibrahima xanaa ngay waxal alayhi salaam yonent bi ne xanaa Ibrahima mooy sayyidu ibnu aadama laa faxra loolu la wax man maay sangu mboolem mbindeef yëpp waaye kooku réewuma ko loolu li nga ciy dégg mooy ñun suñu voyage ba ci kër Serigne Cheikh Saliou koo xam ni la waa sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba ñëw toog ak borom Daaru Moxti keroog ba mu xoolee borom Daaru Moxti li mu ko wax ci njaboot geek ni mu taxawoo yëf yi lépp
pour mu tagg ko. daf ko ne ma borom daaru ndax bu ma dem boo demoon. ma des fi ndax lii nga def mën naa ko. xam nga loolu la ko wax de. te moo ne. la mu ko bëgg a wax mooy. li nga man mënuma ko. waaye xam nga ne ku ne xam na ne. li borom daaru man. Sëñ Tuubaa ko doxal ba dénk ko ko. waaye ngir mu wan ko mbaax. toujours nit ki doo ko ku tiim sa morom naan ko maa la gën a jub. kon loolu la. démocratie bii nu yor. su fekkoon ne boo tànnee nit. mën nga cee bañ a juum. jërul ñuy def par élection yu ne 5 ans. askanu Sénégal dañ leen wax tànn leen diw buñ tànnee ñu toog juróomi at ñu ne dem leen tànnaat ba xam. kon kay mooy yéen mën ngeen a tànn ba noppi yéen ñëpp fekk da ngeen a juum. kon Sonko tànn diw daa juum loolu dara. yàlla bu fekkonte ne ko tànn nit doo juum. kon bu takkeeb sëy du ko fase. parce que boo juumee ci takk gi. waaw Fadou wax dëgg rafet. gars yi barke Rasulaay lii da ngeen maa war a fay de gars yi tey da ngeen maa war a fay li ma dajale kenn mus koo dajale. Cristiano Ronaldo Neymar nit waay gars yi non damay sippili non sëy boobu dama bëgg a ma sax si loxo bi dama toog kaay. non sëy boobu nga xam ne dañ koy takk fii te yàlla tuddoon ko ci aras sax dafa am leeral dafa am sew-sew boo xam ne gis nga fii liñ fiy tënk di ko rabat nii leen benn baat bu ne mën ngaa am ak moom semaine du tekkeeku continuer fi nga nekkoon dafa xóot te sell dafa am si koo xam ne bi maxruufin yàlla sëñ Baara mi dox ne fa am si koo xam ne bi maxruufin aw faari koo xam ne bi maxruufin maanaam jàpp leen jigéen ñi bu fekkee gis ngeen ne war ngeen a maanaam bu ngeen demee ba ne mënatuloo ne nee na tàqati koo leen loolu mooy li mu daganal léegi nag ñëw nañ fii ci Taysiirul Asiir ci dëkkub Serigne Cheikh Saliou koo xam ne la bi procès bi jafee ñëpp di daw procès bi di daw premier ministre bi booba la ko bootoon roggandi ko def ko doom ca boobee ku xam Macky Sall ak taxawaayam ak xeex ak Ousmane Sonko ak dem ci ba jax li mu ko jaraloon ñett boo ko boolu doo mën a Ousmane Sonko faaw nga am ngor lool faaw nga am aw fit lool faaw nga am wërsëg lool ñett yi boo ko amul bëgg di recevoir Ousmane Sonko loolu xel mus koo xalaat nit mus koo ñeme te lii lépp yàlla jox na ko waaye yëpp sax nit mën na ko am te am ngor parce que gis nga l'islam mii la muy baax bi mu dikkee bu fekkutoon ay nit ñu am ngor du sotti sëñ Malick Ba Cissé daf ne Serigne Touba jox naa la sama lépp ba mu des sama ngor loolu laa la mënut a jox naa la sama bopp adduna ak laaxira jox la samay doom jox la sama alal jox la sama lépp sama ngor gi laa la joxul sëñ bi ne ko li tax nga bëgg a téye sa ngor gi mu ne ko dama ko bëgg a sàmmee li ma la wax dëgg la moo tax fi mu ne mbir moo gis muy baax chaque jour buy baax la koy baaxal du dara lu dul kaddu maa ma sa dégg sëñ Baara mi wax ne alhamdulilah dafa téye état ba jox ko Erdogan kon day mel ni président yàgg nañ koo fal yàgg nañ koo dénk li war a nekk itam nag mooy kenn mu ne yër ki dem seetaan naa ko mu ne fii naan ay affaire commission nationale moom commission nationale xaaruñu ko ci moom gis naa ko dem mu naan ay dañ defee 50 milliards fee 30 milliards gis naa benn journaliste wax ci lu am solo nee na li mu teg en tant que ay procès neen procès yi benn bu ci mat 200 milliards amut kon nga xam ne yow dañ laa defaloo réew mi joxuñ la ko pour nga defaloo ko yow Diomaye bul gëm na yow dañ laa xaar ci développement ñun duñ la accusé ci barab fajukaay duñ la accusé ci nang ma ñun ci liñ la accusé mooy réforme judiciaire nag ba ci jiitu mooy xale yi nga bëgg a négliger yow barki dem toog nga ne ni ñuy def jigéen ñi di leen brutaliser mais brutaliser nag ñoo xam ne jigéen ñoo leen jur mooy xale yoo xam ne 83 personnes yoo xam ne ay jigéen ñoo leen nampal yaakaaroon leen gis nga yonte bi ak Hind def nañ benn munaaxasa benn débat biñ toogee ci Jabalul Rahma ci Makkatal Mukarrama ñuy def jaayante ji bi mu digg yonte bi def na leen ñetti point laa leen jox ba ci jiitu mooy ngeen topp seen i jëkkër du ngeen leen mooy ñu ne ko loolu nangu nañ ko mu ne bi ci des mooy wala yaqtul na awlaaduhum ngeen bañ a rey seen i doom yun dina ko yonte bi loolu moom yaa ñu gën a xam moom ñi rey xale yi yaa ñu gën a xam lém ko jublu leer mooy Badr ba nga dajeek ñun ray nga ci ñun nangami personne dégg nga kon da nga xam ne ñun bi ñu dajeek Macky Sall ray na c'est le minimum 83 personnes Diomaye dikk bëgg a négliger loolu Diomaye dikk dem Côte d'Ivoire Diomaye dikk dégg nga tey sëñ Baar nit bu la abaloon tey boo jëloon say doom jox ma yóbbu samay tool ñu may bàyyal sàmm sa fekk fa ray xale ya ma leen suuli ñëwoo ma leen di déjël ñëwoo nga xëy di ma wax ngénte ndax dinaa ñëw mënul ne kon yow Diomaye bu fekkee dañoo ray xale ñu leen atte ñu leen ray attewoo leen
lijjanti woo lam boo seetoo nga xëy di woote ab tournée économique Casamance ku ñëw rek xelam demul ci maanaam ña deewante nga war leen aati ñooña nag ay escalier yoo xam ne ci nga jaar ba dem pouvoir loolu nag ni ñu ko gisee ma da ngaa yëg ci kaw téeg ma muy terrasse ba ne mabbu leen escalier bi loolu du mën a nekk ñun ñoo la ko joxoon te danañ wax a wax ba nga wàcc danañ def ba nga wàcc asalaamaaleykum waaw góor sëñ Mor Absa ku ñu jox sëñ Amdi Moustapha moom lañ war a jox kàddu gi kaay non damaa gis non sànni ci rek lama ñu daaru yow kii kay de comme sëñ Modou moom lay jox sëñ Moustapha Mbacké non dama koy dafa am benn baat bu ma gis ñu koy teqar bi mu xaw a jafe te dëgër mu dëgër mooy Sonko bi mu ne maay jomaay man dëgg la loolu jërul dindi ndax fam laxasoo daa sori dëgg la waaye nañu xam ne Sonkooy weñ gi waaye weñ heure bu tawtee day xomaat kon Sonko jomaay xomaagama dëgg la te xomaag mooy li bokkut ci weñ gi dëgg la non faaw nga sànni ci ay kàddu Mbacké Balla non Mbacké Balla bu ñëpp ne mënu cee bañ a sànni kàddu faaw nga sànni ci kàddu xam nga jëpp na nga fexe ba bu ko côté te bu ko tënk na nga doxal Mbacké mënoo cee bañ a wax Mbacké xam nga jëpp mooy bëgg koo tënk rek ndax xam naa la sa war ma ak say teggin bëggoo cee développé benn yoon mais doxalal xam nga yàlla ni bindee nit ñi dafa am ñoo xam da leen a may ñu doon ñu déglu ñu waxee wax di jub ñu mën leen déglu wax ju rafet dëgg la ku mel ne Serigne Cheikh Bara Ndiaye mi noonu la mel Diouf Lambaye mi noonu la mel dëgg la waaye man du ma waxkat dëgg la moo tax damay bañ a wax joo xamante ne nii xëy na mën nañ ko déggee nu bokk tak na ma si jublu wala leneen moo tax damay gàntal gàtt yi jërë ngeen jëf xanaa di leen di am mbégte ci ñëw gi ñëw Xelcom gi xam nga Serigne Saliou jàngalikat la boo xam ne ñëw ci dëkkam rek am njàng la dëgg la ndax dëkk bu mel nii ak li ko wër ci ay tool ak li ko wër ci ay donga ku leen mënoon a dajale yor seen lépp kooku góor yàlla dëgg la kon barabu jàngukaay la président Ousmane Sonko nag mi ngi wane bu baax maanaam dellu gi muy delluwaat bu baax ci diine ak fonk gi mu fonk nitu diine yi dëgg la loolu it lu am solo la ñu koy rafetlu ndax ñun bañ koy topp dañoo gisoon ci moom lu wuuteek ñi nekk si ñeneen ñi dëgg la mooy nekkul simple politicien rek mais nit la ko xam lépp lu mu def yàlla la si jiital dëgg la te loolu bis ba mu taxee wax ne yonent bi mooy sama référence ci politique la ko dëggal dëgg la te jéego yi mu def yëpp nag daanaka ci loolu lay delluwaat rek moo tax ñu ngi feddali bu baax suñu engagement jëm ci moom macha allah ñun benn leader lañ am muy Sonko Pastef lañ bokk suñu ambition depuis ñu dugg ci parti ba léegi mooy def ko président te loolu dugguñu si yal na ko yàlla mottali jërëjëf Mbacké Balla Cheikh Ba Naam Baye Ndiaye Diatta Lapsu Kaabe Ngoone Jéey dëgg la Ndiaye day doomi dammeel dëgg la Ndiaye teeñu Bawal dëgg la waaye wërta woon a falu ndax ndeyam bokkut ci yëf yi te dameel ci ndey lañ koy jëlee dëgg la ba yàlla defee baayam jóge fi mu dem Mbuur ne woon foofa di rëbb di nekkoon fa di jàppee ay rabi àll daal di koy def ay seel ndawal weer ko di ko jaay ñii dem ci bato bi ndax xam nga tukki bato boobu daa yàgg ba yàlla dogal rakk ya daal di seen baay jóge fi rakk ya ne ko léegi ñëwal téyel nu nguur gi ndax xeex bañ doon xeex pour ba seen baay faatoo dañ leen caa blessé dëgg la mu daal di ñëw téye nguur ga neex mu ne delloowu ko rakk yi ñëw di ko jéem a jël si nguur gi mu daal leen di fekk fañ nekk mu boom leen téye nguur ga mooy Lapsu Kaabe Ngoone Jéey dëgg la Birima Ngoone Latiir dafa am ku ñuy wax fàtte nan mberi di sa tub ma setanda joor dafa ñëw di seet maamam mu ne ko loo koy doyee mu ne ko damaa bëgg mu fal ma mu ne ko sa maam neexut a gis waaye bu ma faloo danaa la fal keroog ba mu faloo dameelub Kayoor daat na nañ ma wooli waaye nan mberi mu daal ñu ne ko loo koy doyee mu ne ko dama ko diggoonu ko pal ñu ne ko déet mënoo falu tey bëgg a fal ay nit fii juróom benn weer da ngay bàyyi ba mat juróom benn weer mu ne kon nan bokk am baanu bokk ñàkk waaye sama kaddu laa ko joxoon ba ma amagut la ñëwoon ma jox ko sama kaddu te maa falu tey dana ñëw ma fal ko ba mu ñëwee mu fal ko waaja daal di dem Ndar jël pal ga dem Ndar tàmbalee wax ak tubaab yi dajale naaru góor pour ñëw pour song ko ba mu ñëwee ne ko yow de wax dëgg yàlla sama kaddu laa topp ba fal la mu ne ko faloo ma yàllaa ma fal dëgg la waaw faloo ma yàllaa ma fal kon li yàgg na loolu nag
daa nekk loo xam ne mënees na koo topp lu bari. dëgg la dénk nit mu dox tuuti yëf ya neex. nga wëlbatiku. di wax leneen. dëgg la loolu yàgg na Sénégal. dem ba sénégalais yi def ñaari takk. dañ ne nguur kenn du ko dénkaane nguur ak jabarayam ku ko dénkaane réccu ko. waaye nag dafa amoon beneen takk. bu ko fi jiitu woon. mooy séréer du wor. dëgg la waaw ñaar yooyu nag. bu ci nekk tey. mënees na cee def ay njàngat. yoo xamante ne bari na. waaye Ousmane Sonko moom comme ni ma la ko waxee rek juumut. juumut ndax nit ànd naag doomi najaayam. ngeen bokk juddu. bokk yaru bokk màggandoo. nga dénk ko. mu doxal ba yàgg. dégg ma mu daal di doxe noo xam ne boo ko xamoon doo ko takk. dëgg la démocratie bii nu yor boo demee États-Unis dañuy tànn président donc waaye juróomi at yu ne. wala ñeenti at yu ne dañ naan la tànnaatal. bu fekkee réccu wala li nga tànn woon. dëgg la kon nit sax tànn réccu. moo gën a yomb ci moom mu tànn bañ a réccu. dëgg la waaw dëgg la Ndiaye. dégg nga ki ñuy tànn nag. tànn nañ ma amul problème. dëgg la waaye xam nga lu am solo. tànnaat nañ ma. waaw mooy nit tànn la. dox ba yàgg. mu tànnaat la. maanaam mbir yi wëlbatiku. ñu ne tànnaatal. mu delloo loxo fa mu ko jëlee woon. loolooy mbir. waaye dañ maa tànn képp. loolu du dara. dëgg la ku ne juum na ci ku ne. waaw kon nag. nguur kenn du ko dénkaane. dañ koo fekk mu nekk baax ci Sénégal. dëgg la séeréer du war dañ koo fekk mu nekk baax Sénégal. dëgg la nan moytu nag dox ba yàgg. benn ba dañ. dëgg la ndax am na nu président bii di doxee. nguur kenn du ko dénkaane day jeex Sénégal. dëgg la dafiy jeex. dëgg la ndax danañ xam ne nguur kat des na ko dénkaane ci réew mi. dëgg la ndax dénk nañ ko diw. te defut dara. dëgg la waaw waaye itam bokk ci askan. ñi tagg askan wa ci lu nu la wax def ko nga bokk ca ba noppi. mel ni kuy dox di tay la askan waat. loolu nan ko moytu. ndax am na loo xamante ne. du nun dëgg la waaye sunuy maam. noo ko def ba am takk boobu. dëgg la waaw dëgg la Ndiaye. bu ëllëgee sunuy sët. nooy waxtaan. dëgg la di wax nangam moo tax lu bëree bari. dañ koo war a seet. dëgg la caaday réew mi ak nu mu tuddati ak cosaanu réew mi. daa am lu mu bëgg am lu mu bañ. dëgg la war nag. ku ko def. boo ko rëccuwut. dëgg la kum neex demal wari. dëgg la ndax day mel ne. daa mel ne yow laa ci doon waxal biig sax. day mel ne kon day mujj yàlla daa fekk warkat yi te yàlla moo wax ne. du ma fekk ab warkat ma koy jàppale. dëgg la may wax ne wor ñett a nekk ci àdduna te kenn bëgg ko ci. dëgg la yàlla bëggut kuy wor. dëgg la wax na ci alxuraan waat na ne. du ma dimbali warkat. dëgg la ku dul wor. bëggoo warkat. dëgg la Ndiaye. waaw képp ku dul wor. boo xam ne diw day wor. dootoo ko dénk dootoo ànd ak moom. dëgg la ndax lu tax. nga ne bëgguma warkat. dëgg la waaye li gën a dee mooy. warkat. bëggul warkat. wax ñaari warkat yu ànd doo ko fekk moom. déedéet Ndiaye jaata dëgg la. képp kuy wor. boo xamee ne diw day wor it doo ànd ak moom. maanaam képp kuy wor boo xamee ni kee day wor doo ànd ak moom. waaw yàlla du dénk warkat. dëgg la ku dul wor du dénk warkat. warkat du dénk warkat ne moom. dëgg la Ndiaye moo tax wor baaxut. dëgg la waaw moo tax bi gaa yi génne naa alhamdulilah. adduna lépp. dafiy jeex. dëgg la jóge fi dellu ca yàlla. dëgg la lu ne doomu aadama am na ko fi. dëgg la Sëriñ Bay Jaxate neewoon na. ña boole woon penku ak soowu ñëpp yilif. dëgg la tey koo ci dem maga wét cam paxam ne selaw. dégg nga dëgg la Ndiaye mbir yi nag. fii day xel koom sax nii ko ta waxtaanee. dëgg la yenn yi. waaye gis nga adduna. gone boo ko nee am na bisa ngi ci bis yi. dëgg la day yaakaar ne. tabaski la. dëgg la day yaakaar ne tabaski la. dëgg la waaye ñett. neexu ñoo xelal. ko yor milliard di ko lekk. te milliard ba jeexagut. dëgg la nga koy xamal naan ko bu milliard bi jeexee coonaa ngi ñëw. dëgg la mënu koo gis. dëgg la maanaam kuy noos. ci alal. te noos nga jeexut mënut a gis coono ba nekk ca gannaaw noos. noos nga jërëjëf. noos gi rek lay gis. dëgg la Ndiaye. jongama juy fota te njongamaam jeexagut. dëgg la mënut a gis coono ba nekk ca ginnaaw njongama gu jeex. bilaay Ndiaye dëgg la. borom doole juy jaay doole nit ñi. mënut a gis néew doole gi nekk ci ginnaaw doole jooju. dëgg la dëgg la. waaw dëgg la moo tax. fii ne nii ñu toll. am na ñoo xam ne kenn mënu leen a wax. dëgg la fii ngeen jëm du fa. li ngay def du noonu ñoom dañoo yaakaar ne lépp nii lay mel di continuer. dëgg la moo ne jongama yii nga gis tey ñu màggat. nga seen leen xam ne kii daa xeesal ba duppi ko di wër taxaw ci gaaraas yi di yalwaan. am na bis boo xam ne boo ko seetoon góor ñaa ngi koy tëkku góor ñaa ngi koy xëccoo man ci moom lu ne. dëgg la ba mu cay toll nag. mënta woon a gis lii tey boo ko nee wutal jëkkër mu bañ. boo ko ne teel sa tànk mu bañ. ndax danaan ñii dañoo def lañ maa xamut. dëgg la Ndiaye. waaye buur bu yor nguuram itam nguur ga di ko jay muy dem su defut ndànk rek fa
jongama ji mujj lay mujj waaw moo tax am na loo xam ne yàlla noonu yàlla dimbali te suturaal ñu ba du xew ci réew mi inshallah wasalaam jërëjëf Baye Bara mbokk yi wax ji rafet na Baye Bara Ndiaye wax na wax ji yàlla na yàlla boole dimbali ci barkeb sang bon salaamaaleykum mbokk yi wax ji jàmbaar ju baax ji waaw boo ci doolee kàddu kenn du la laaj loolu la tax wax man moom lu may wax ñetti baat laay wax mooy làmmiñu lu tax ñu ñëw fii ak ñi fi ñëw tey Momo daa wax lu am solo tey si biir nee na ñu ñëw fii ñoo projet bi tey te loolu wane nañ ko. dama ne wane woon nañ ko si début bi wane waat nañ ko tey. dëgg la te ki ñu àndal nag. da kaa jar ndax man sa première fois maa ngi doog a ñëw Xelcom tey. li tax war bon dawr mooy. dëgg la suñu borom bi muy xas àdduna. dana wa mal xayaatu dunya illa mataal xuruur. dëgg la àdduna bi kër gu raakoon la. dama wax ne Diomaye daa am lu ko dal. loo xam ne ma nga daloon Macky Sall. ci dernier mandaam. dëgg la moom da ko dal ci premier mandaam. dëgg la mu war cee xalaat. ñu xalaat ci. ñëpp xalaat ci. dëgg la loolu mooy lan. mooy lan Macky Sall. danaan def saa yu waxee 31 décembre. waaw bu paree toog ak journaliste yi ñu koy laaj muy tontu. dëgg la waaye la xew ca 2021 ba 2024 ba mu xewee. ca lànk nanguutoo jàkkaarloog journaliste yi ñu di ko laaj. ndax la muy tontu mënu ko tontu. dëgg la lañ koy laaj mënu ko tontu. dëgg la loolu nag daadal Diomaye. dëgg la defagoo lu dul ñaari at. nga def loo xam ne. waral na tey nanguutoo jàkkaarloo ak journaliste yi ñu lay laaj. ndax ragal nga lañ lay laaj amu ci tontu. dëgg la loolu la war a jaaxal